dalen ak jam ci sen chaîne bi ñuy wax MBS TV bu len faté abonner aimer et partager MBS TV la chaîne pour tous kon tay dañ ñewon tay ci CRD ak gouverneur ndar tay ci bëre bi nga xamné tay ci gouvernance bi nekkun ci golet sëriñ sepp ñew nañ fi mais amna ci lo xamné mandarga bi ñepp di rañé moy cheikhna cheikh saad wu limu def ci gouvernance ndar ak tuba bi kon tay liñ mënu wax moy ni ci ki fi ñew tay ñu ngi ñew ci suñu kër doxal mission cheikhna cheikh saad wu abi moy lan moy talibi fi joggé tay ci korité nara joggé tay ci sénégal yépp ci gox yépp ñew fekk ci ko nim jaat ziyara cheikhna cheikh saad wu abi ci waru koor bi kon gouverneur waxtaan nañ ci jotali nañu suñu nangul nañu suñu liñ ko ñaan yépp ci taxaw jotali nañu message ci réew Mauritanie jotali nañu message ministre de l'intérieur ak kilifa réew bi ci taxaw kër diiné yi taxaw lu melne comme événement bu toll ni nan lañ ci mu taxawé ba yalla def ci jamm ak sutura ñepp ci dem ci jamm ñepp dik ci jamm xamna waxtu yi ñu ngi ci wéru koor chauffeur yi dañ son mais tamit lo toll état sénégal ak liko yalla may ci xel yalla wër ko ci ay kangam xamnañ ni dañ ko ñame xamnañ tamit rew bi du jog lu ci li bax ci rew mi lu dul ci li bax ci population bi lu dul li bax ci nga xamne dañ leen mëna ar ndax suñu yitté tamit moy ñepp ñew nim jaat mi ñepp ñew ci jamm kon nak dañ denkane chauffeur tam ñu dox ndank ñepp moytu bala kenn ku nekk jog mu xol auto yi ba xamne ne vraiment auto yi bax mëna jël yoon yi tamit ndax jël ay nit sank leen ci all fi ak nim jaat nekkul ci ben 1 km ou 2 km ou 100 km vraiment nek na luñu yittel torop pour auto yi ñu jappalé ñu suñu talibé ndax suñu talibé ku ci am xat xat wala sonu de nga ñu wo kon nak loolu ñu ci ñaan tamit saytu leen yalla dafa leen ci jamm suñu yitté moy sénégal lepp lo xamné dox nañ ko ci jamm dox nañ ko and ci ak bok pass pass yalla def ci jamm ñepp ñu nanguko kon contane ci mom kon ñu koy ñaanal yalla ñaan bi dikoy tek ci loxom mu jotaliko kilifa ministre de l'intérieur koku tek ci loxo ñu tek koku tek ci loxom jotaliko président de la république xamné né sénégal ak keur cheikhna cheikh saad bou lu yag la ndax lu upp 1 siècle cheikhna cheikh saad bou mu ñew sénégal 1872 defar na fi ay waliyu jël na njabotam def len fi yalla def sen teranga sen natangé sen lepp yalla def ci ay talibé sénégal ku ñew nim jaat ci korité dina fi gis li fay joggé ci ay talibé ci sénégal lu upp ke yene rew yépp kon lolu ab jagalé la kon sant nañ ci yalla sant suñu borom yalla yalla deug ma yalla def jamm ñepp dem ci jamm té ñaan bi korité bi du pour talibé khadir kessé pour kep kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah kep ko xamna ne mu ngi am yitté pour sénégal bax lañ ko fay ñaanal yalla ñun ëpp nañ dim ndax setu yonent ëpp na dimension circonscription ben dekk wala ben réew wala ben gox kon nak on est c'est une universalité lo xamne lu ñëpp wasaré la kon lool moy suñu yitté ñaanal réew bi ñëpp bokk nday bokk bay yalla fi yalla saxal jamm lima yag wax mané len jamm ku ko xamul mu ngi melni comme ku am ku mar xamoo njëriñu dox tank maro mu ngi melni ko xiif tank xiifoo xamoo njëriñu lekk kon nak tank xamoo jamm wër tank febaro kon nak yalla dafal jamm ci réew mi ñëpp ñu bokk nday bokk bay sénégal jëm ci kanam.